Mbène Diop turam sax mënu ko wax normal ñaata nga am ah 10 ans 10 ans yow kay ëppal nga 100 ans yow daara ji koo fi mag yow kenn ñu ko mag kii moo la mag yow kii 4 ans la am yow nga am 10 ans moo la mag ku mag yaa moom kii moo la mag. asalaamaaleykum mbokk yi waxoon naa leen su ma leen fi indee liir buy tari alxuraan bu mu leen jaaxal jóge naa ci 8 ans tey maa ngi ci 3 ans xale bii ngeen gis tey bu leen wayal aaram sam-sam bu leen wayal beneen bi nu mu tuddati kooko laay mais alxuraanul karim lay tari ñaari isi bu alxuraan la mokkal te ñetti at rek la am allahu akbar tey ngeen jommi topp leen ma mbokk yi ngeen xool loolu tey ngeen kontaan ci alxuraan maa ngi sàkku nag képp koo xam ne gis na vidéo bi mu partagé ko yàlla mi maye yàlla na ko may doom bi mokkal alxuraan ba pare tege ci siraat mustaqim ndax lu waay mën a am te amoo doom bi tege siraat mustaqim ci fitna rek la lay teg kon nag ku ko partagé yàlla bu la sa doom mu sa teg fitna barke alxuraan kon partagé leen vidéo bi 3 ans mu mokkal ñaari isi bu alxuraan kaa leen dem testé loolu mbokk yi ac bismillah ok mbokk yi sama vidéo bi de ko gis tey maa ngi lay ñaan nga aimé vidéo bi waaye nga dugg ci commentaire yi ñaanalal ma xale bi ngir yàlla ak alxuraan yéen yi nekk ci wàllu partage bi nag maa ngi leen sant bu baax gën leen a tasaare vidéo bi na Sénégal gépp jot xale bi alxuraan ji muy jàng ak at yi mu am yéem na jamono te xam naa ne yéen tamit di ngeen ci yéemu allahu akbar. ba mu amee ñaari at la fi ñëw doo fet rek daal di ñëw ba muy ñëw sax yaay ji da ko indaalee poussé kon at rek la fi am moo ko ñaari xisi bi moom nag wax dëgg yàlla naqaruwul jàngal noonu parce que yàlla dafa def xel bi dafa neex waaw moo tax loo ko saaree da koy jàpp boo koy waxal bind sax day concentré du xool yow ni nga koy waxee muy jéem a def comme yow loolu moo tax jàngal ko jafewul dëgg yàlla. ok seetaan leen xale bi li mu jot a mokkal ci alxuraanu karim mokkal gu wér gi mu ko mokkal du sax hésité da nga koy laaj rek mu daal di dem te it njàng mu wér la koy jàng bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim inna lil muttaqina mafadha حدائق أعنابا وكواعب ترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. macha allah te xoolal day indaale ahkaami tajwid ci njàng mu leer moo xam bàyyeeguma de anna sababna al maa sabba ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة وجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة. allahu akbar macha allah des na beneen laaj ba tey yaa ayyuhal insaanu maa garraka bi rabbikal karim الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. allahu akbar subhanallah yow noo tudd من جو ah من جو nan Diop من جو Mbène Diop turam sax mënu ko wax normal ñaata nga am ah 10 ans 10 ans yow kay ëppal nga 100 ans macha allah
macha allah allahu akbar dégg ngeen jàng moomu seral na sunu xol ba ñu neexalee ko 200 000 francs CFA waaye nag maa ngi woo soppee alxuraan yëpp ñu teralal ma xale bi ngir yàlla ak alxuraan. maa ngi sàkku nag xale bi képp ku ko mën a teral na ko teral rek te yàlla tax ku ko mën a ñawal ay yére na ko ñawal te yàlla tax ku ko mën a parrainer di ko fayal par weer na ko def te yàlla tax waaye ku ko mën a jëndal tablette bu muy dégloo alxuraan tamit na ko def te yàlla rek tax jërë ngeen jëf.